taxaw seetlu mooy seen émission bi waxtaanee mbayum Sénégal ak lépp loo xam ne am na njeexit ci mbay moomu. waxoon nañ leen ni dinañ dem ci foire internationale Kaolack boobu ba léegi nag ñoo ngi fa. lii nag ñu bëgg waxtaanee tey mooy benn xeetu bilan boo xam ni def nañ ko ca participation ban fa amaloon. waaw ndax xam ngeen ni dem ci événement yu demee nii am na njëriñ lool ci ñun ndax dañuy gën a jege yenn clients yoo xam ne xam nañu ak ñeneen ñi nga xam ne bëgg nañu xam ay pexe yu ñu mën a tëral ngir seen mbay jëm kanam. foire bi nag chambre de commerce bu Kaolack moo ko sos mu nekk foo xam ni ñëpp ñuy yëngatu ci mbirum mbay wala lu jóge ci mbay wala commerce wala industrie daje nañ fa di jaay seeni produit ak di ko publicité. ñun nag amaloon nañu njëriñ ndax dem nañ fa dajee fa ak ay projet programme yoo xam ne état du Sénégal moo ko tëral ngir baykatub Sénégal jëriñoo ko. ci sunu gis-gis nag ñeent ñi matoon nañu dem fa ngir fekki leen fa ndax xam ñoom seen liggéey nu mu demee. muy projet boobu ñuy woowee Proval CV wala projet bi naan Agri Jeunes ak projet bi ni woowee PAIS ak bu mujj bi doon ANIDA. Proval CV projet la boo xam ni mi ngi yëngu ci Fatick, Kaffrine, Kaolack, Thiès, Diourbel, Sédhiou, Ziguinchor ak Kolda. ci gàttal mi ngi jàppale baykat yi ci jëriñoo ndox yi ñuy am ci xur yi wala ci ngasum forage ngir mën a liggéey ci région yooyu ñu tudd. mi ngi leen di jàppale tamit ngir ñu ñàkk seen ay tool ci ay clôture. Agri Jeunes nag mën noon wax ni programme la boo xam ni dafay lëngoo ak Proval CV ndax moom day yëngu ci jàppale ndaw yi ne ci kaw gi ngir ñu mën a liggéey ci métier wu mbay. moom mi ngi taxawu baykat yi nekk ci sàmm gi, bay bi ak napp gi ci région wu Kaolack, Fatick, Kaffrine, Diourbel, Ziguinchor, Sédhiou, Louga ak Thiès. moom nag da leen di jàppale ci ñu créer entreprise, ñu former ñi ci ne, ñu mën a liggéey ba mën a pare nag dem àgg ci marché bi di jaay. programme boobu nag spécialement ndaw yenn ci kaw gi maanaam jeunes ruraux yi ñooñ lay taxaw. projet PAIS mooy projet mbay mi diggante Italie ak Sénégal. mi ngi liggéey ci dëkk yu mel ni Kaolack, Sédhiou ak Kolda. moom nag njëriñam moom mooy taxawu baykat yi nga xam ni ci mbayum ceeb bi lañu ne. mi ngi leen di defaral ay tali, ay magasin stockage, di leen jàppale tamit ci formation ak aménagement xur yeeg yu mel noonu ngir ñu mën a yokk li ñuy liggéey ci mbayum ceeb bi. xam ngeen ni mbayum ceeb bi ci xur yi ñu ci bari jafe-jafe bi ñu doon am mooy téye ndox mi. PAIS nag daf ci am rôle bu am importance boo xam ne mi ngi ko ciy liggéey ngir ñooñu mën a téye ndox mi lu yàgg di ci mën a bay ceeb ak leneen lu mel ni maraîchage. ñu jóge ci loolu tamit egg ci ANIDA mi nga xam ni yàgg na fi lool. projet la boo xam ne mi ngi liggéey fépp ci Sénégal. liggéeyam nag mooy taxawal ay ferme maanaam ay tool yoo xam ni day indi technologie boo xam ne dafa méngoog jamono ngir jàppale xale yi ñu am lu ñu liggéeyee wante tamit di participer ngir jëmale liggéey bi ca kanam. ci chronique bi nag gàttal nañ lu bare loo xam ni ci jamono yi di ñëw dinañ ko yaatal ci yeneen émission ngir waxtaanee programme bu nekk nu mu demee. wante ñun li ñu ciy jàpp mooy mbay mi fii ci Sénégal bari nay programme yoo xam ni war nañ ci mën a dugg ñun ndaw ñi ngir mën a bénéficier ci programme yooyu taxawal tool yi mën a tàmbali nag liggéey bi nga xam ni mooy suqali réew mi. li ci des nag léegi mooy dem jege ci programme yooyu gën a xam nu mu demee lu muy laaj ngir nag ñu mën a taxaw waajal sunu bopp mën ci bénéficier ndax réew mi bari na liggéey yu mag yoo xam ne war nañ ko liggéey ci mbayam Sénégal te xale ya war nañ ci am part bu am importance. jërë ngeen jëf.